amoon na benn fasu àll bu amoon benn gént te ci gént boobu mu bëgg a doon gaynde benn bés mu nekk xaritam golo di ko nettali géntam. waaw gaynde rabu àll bu jàmbaar la am kàttan kilifa bu mag la rab yépp dañ ko fonk waaye man fas àll dong la daf may xoole ni ki mu war a fàdd jàpp ma yomb na lool ci moom ba lekk ma te bëggoon naa lool doon gaynde ba nekk seeni xarit. oh sama xarit dafa tiis foog ma jàppale ko waaye du yomb ndax fasu àll dong la mën a doon waaye am naa xalaat ngir fasu àll doon gaynde dana jàng li gaynde yi di def. lii mooy sa njàng bu njëkk muy yoot ni gaynde di yoote ñi muy yàpp day yoot ndànk-ndànk so dara du ko yëg. soo bëggee doon gaynde dangay jàng ni muy doxee. xoolal ndax baax na. waaw baax na booy tàggatu di nga mën. looy lekk. waaye boo bëggee doon gaynde dangay lekk ñoom li ñuy dunde. gaynde yi yàpp dong la ñuy dunde ak seen bëñ yu rëy yi benn yax tëwu leen. boo acca jàmbaar nga waxal ne gaynde nga. fasu àll boobu di mar yax. gis nga maa ngi lekk ni gaynde léegi gaynde laa. nekk goo ko ndax des na. boo bëggee nekk gaynde dangay yuuxu ni gaynde yi. ñëwal topp ma. man gaynde laa gaynde dëgg man gaynde laa gaynde dëgg. yuuxu gaynde am na solo lool ndax day regalloo rab yi. déglul nii lañuy def. golo yow mënoo nekk gaynde kenn amul sax xel ñaar xaaral ma wan la. baax na léegi doon nga gaynde dëgg. baax na dama yàkkamti dem tiital ñépp ñu nekk ci àll bi. ñey mu ngi nelaw moom ragalul dara waaye xaaral ba ma agsi ci moom. waaw yow fasu àll lu la jàpp ba nga may yee. duma fas àll xanaa gisoo nu may doxee ak nu may yuuxoo xamoo dara. ragaluma ñey bi duma mun a nekk mukk gaynde. golo gi wokk boppam. lan moo des ci xaritam ngir mu nekk gaynde. xam naa xaaral maa ngi ñëw. xoolal ak màndarga bi kenn du am xel ñaar ne duma gaynde. léegi doon naa gaynde maa ngi dem seeti samay xarit yu bees yi. hey wala boog samay xarit. gaynde yi gëmuñu li ñuy gis. li ñuy yàpp mu fekk sunu. toppandoo gaynde yi reeloo na leen. sama gaay. gaynde yi lekk nañ ko. massa fasu àll gëmoon na ne mën naa nekk gaynde gis nga yàpp nañ ko. ci dëgg-dëgg nettali boobu daf ñuy jàngal lu am solo lool. roy du tax ñu doon li ñuy roy. mën ngay roy ñi gëm di def li ñuy def te di waxee ni ñoom. loolu du tax nga doon ci dëgg-dëgg doomu yàlla. toppandoo du tax nga doon nit ki. Yeesu rekk moo la mën a soppi nga doon nit ku bees. mën na ko def. moom wane na kàttanam ba dekkil ñi dee. du li ngay def ci lu baax walla say wax moo lay soppi. waaye li Yeesu def ba joxe boppam ca bant ba dekki ci ñu dee. loolu moo mën a soppi dëgg-dëgg sa dund. bul soobu ci yoon wu doy waar. bu fekkee yaa ngi dox ci yoon boobu dafa mel ni yaa ngi sóob sa bopp ci ay gaynde. yàlla dina la àtte ndax ba tey bàkkaarkat nga. Yeesu mu ngi lay woo nga gëm ci moom. Yeesu dina la soppi te may la dund gu bees. na leen yàlla barkeel.